بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. lii mooy siyaare bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir amaloon na ko ci sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké xalif général des mourides mu doonoon bisub dibéer juróom-benni fan ci weeru gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak benn dëppoo 21 février 2010. ziyaare bi sëriñ Mountakha Mbacké ni mu ko waxee woon jublu ci yeeslu waaye jébbale waale itam caabi jumaa ju mag ji nga xam ne yeesal da ko fii ci péncum Daaru Minam ci Touba. loolu moo waral mu àndoon ak bokki taalibe yi waa kër sëriñ Basiiru mboolem seexu Daaru Minam yi kenn desul ñu wuy si bu yaatu. njabootu sëriñ Tuubaa gi itam ñu ci bari teew nañu. kilifa yi mënul teew yebal seeni ndaw ñu teel a dikk fii ci Daaru Minam fekk fi sëriñ bi ànd ak moom jëm si ci Cheikh Mouhamadoul Amine xalifa général des mourides. bi mbooloo mépp daje nag ci la woto yi ànd def benn sàppe wutal ci jumaa ji kër Cheikh Mouhamadou Fadal. sëriñ Cheikh Bassirou ibnu sëriñ Abdul Xaadir moo leen teeru ànd ak kilifa yu bari ñu dikk ci baar mi di négandiku sëriñ bi diir boobu yépp it fekk na kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah di yëkkati njàngum xasida mu am solo. diir ginnaaw bu sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké agsi sëriñ Mountakha Mbacké siyaare na ko jébbal ko liggéey bi boole ci ay kàddu. sëriñ bi noo ngi nii teew fi sa wet gannaaw ba nu sante suñu borom ci boole gi nu boole ak sëriñ bi noonu lay sant Mbàkke bu baax a baax ci taxawaay bi danoo xam ne yow sëriñ bi rek moo ne ci yow xam na ne sëriñ bi rek moo ne ci yow te ñun sëriñ bi rek la ñuy wut moo waral nag xalaat ji ma xalaat ba mu indi bis bii tey
noo ngi koy jéggul noo ngi lay jéggulu ci fitna ji di jéggulu bokk yi yépp ji nga xam ne noo leen ko teg waaye li ko waral mu nekk ci nun ba ëpp nu doole du dara lu dul yaari yëf rek bëgg doon ay taalibe rek bëgg doon taalibe yu wéy ci ndigal rek yaar yooyu rek la bëgg doon taalibe yu wéy ci ndigal moo waral caabi yi ma di la ko jébbal muy jumaa ji dafa am rëq-rëq bu nu ci bu nu dal ndax doye dig doomu aadama rek bi ñu koy sëñ Moustapha dafa dem rek nu xalaat ne nan jekkal ji nañ ko yeesal waaye xerug murit rek xerug taalibe ak i xalaat nu tàmbali ko muy dem ba taxawaayu jumaa bi mu taxawaayu jumaa bi ñu koy tàmbali sëñ Saliou woo ngi fi woon waxuma ko ci woon dara ndax woyefal ko rek gannaaw bi mu demee ñëwee woon la cee wax dara ndax woyefal ko rek waaye nag bi mu jógee ba ma xam fi mu jëm ma ne waaw dinaa ci sàkk pexe mi moo di dama doon bu àggee bu jegee àgg danaa woo daara sëñ Basiru ñi nga xam ne ñoom laa bokkal daara sëñ Basiru ñu sàkk addiya yoo xam ne du doon addiya njotug ndigal lañ koy tudde waaw danaa war a am ndigal ci te taalibe bi war def dara loolu ci ndigal te moom xas na nu rëcc ma ne nag nan jot ndigal loolu nan sàkk addiya joo xam ne dañ koy jote ndigal loolu addiya ji mi ngi nii juróom-ñaar fukki million la ak ñaar yoo xam ne mooy dund sëriñ Basiru moom la fi am loolu moom lañ jotee moom la ñuy jot moom la bëgg nga jotal nu ndigal li waaw yërëm nu te itam nañ nu jéggal rëcc bi nga xam ne am na ci waaw te nangul nu ci sunu taalibe waaw te itam kon njot gaa ngi nii muy juróom-ñaar fukki million ak ñaar bi ko suñu atumee yégee dane moom faw mu teg ci million teg na ci benn million muy juróom-ñaar fukki million ak ñett kon loolu moo jotul ndigal li caabi yi mooy fas yéene wéy ci ndigal mu bañatunoo dal mukk waaw yaar yooyu rek moo noonu di fas yéene nga jotal nu ndigal li nangul sunu taalibe nu gën a yeesal sunu jaayante gën a mën a génn ci sunu bopp ba mën a joxe sunu bopp mën a joxe sunu bopp bu faw loolu rek mooy maa ngi jégalu nag fitna ji nga xam ne tege naa ko maa ngi ko jégalu bu baax Mbàkke loolu rek la noo ngi yeesal sunu jaayante noo ngi fas yéene doon taalibe fas yéene doon taalibe yu bii ci ndigal ba faw loolu rek la loolu dong la fasaale naa ci nag taalibe yépp te taalibe yépp ñii ñuy tudd di njabootu sëñ Tuubaa gii ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa ñoo jiitu ci pas-pas bi ak fasal naa leen ci fasal ci mboolem taalibe yépp nu fas yéene doon taalibe yu wéy ci ndigal ba faw loolu rek la